jeux du monde numérique vous donne des formations formidables en Wolof. Pour augmenter vos connaissances, n'oubliez pas d'abonner les formations avec Ndiaye créateur. Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun et aussi ñu ngi leen wax bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné bu fekkee ne aussi am na la ko wax nga def ko si commentaire yi bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën mën a yokk doole pour bu leen aussi fàtte di partager vidéo yi pour seen yeneen ami yoo xamante ni daan leen mën a dimbale et aussi ñu leen di fàttali aussi ne vidéo lii chaîne bi la ko tax a jóg du lenn lu dul jàppalante ku nekk li nga xam nga baax ko sa morom donc pour vidéo bi gën a bañ a gudd en fait dañuy yemale ko fii et ñu commencé les choses sérieuses merci. Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah bienvenue sur votre chaîne la clé du monde numérique. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si abonnement yi di rafetlu bu baax a baax ànd bi ngeen ànd ak ñun ñuy jégalu bu baax si gëj def vidéo gi xam ngeen rek dëkk bi nu fa demee woon temps yi moom moo taxoon mënuñoo def ay vidéo xam nga ok tey dañuy ñëw si Adobe Illustrator ñu indi leen ay artistes yu bees comment on fait ça comment on fait ces choses là et comme vous le voyez dans l'écran. Ok donc sans plus tarder dañuy commencer les choses sérieux. On peut enlever ça mais aussi on peut le laisser comme ça. On va associer ces traits là. On va associer ça. On va les mettre ici, ça ici et ça ici. Ok donc dañuy commencer les choses les plus importantes mooy li ñu fi indi. Ok donc pour ce faire lii effet miroir la quoi pour nga bañ exemple boo doon dessiner benn affaire nga bañ di dessiner benn côté après nga dessiner beneen yeux affaire yi quoi comme ça exemple tey ma bëggoon a dessiner benn nit quoi benn nit may def benn bët fii defaat beneen bët defaat beneen kii fii nii defaat beneen kii fii di dupliquer affaire yooyu noonu xam nga mën na bañ a def affaire yi ni nga ko bëggee quoi mën a mel comme ni nga ko bëggee donc fii da ngay créer benn da ngay def benn effet miroir boo xamante ne nii li ngay def fii en même temps moom mooy appliqué wu si beneen côté bi ok pour ce faire léegi c'est simple da ngay tracer benn trait là avec l'outil plume exemple ça avec l'outil plume. Après nga jël outil sélection bi nga déplacer ko ba fu la neex exemple ba mu centré mën nga ko centrer à travers les devait être c'est pas important on peut le voir ok bu ñu xamee ne centré nañu ko léegi yow nu ñuy def dañuy dem dans objet ici et on veut dans répéter ici dans répéter et on prend miroir. Si on prend miroir comme ça da ngay gis ne dafay diviser kii bi en deux ok de ce fait soo ñëwee nga sélectionner après ngay tracer loo tracer fii rek dafay nekk de l'autre côté yaa ngi gis modification boo ci def en même temps da ngay appliquer de l'autre côté c'est pratique non vous voyez c'est pratique mën nga ci def ay dessin loolu neex xam nga loo def rek loo mën di def rek dafay appliquer wu ci beneen côté bi. loo defar rek day appliqué wu ci beneen côté bi donc lii pour ngay dessiner bëgg a kii temps quoi comme boo doon defar benn yeux comme ça benn personne nga bëgg defar benn personne da ngay xaaj partie bi en deux donc benn côté bi fii beneen côté bi fii
donc yaa loo defar rek dafay appliqué wu en même temps fii donc yaa c'est pratique ça mën na leen a être très utile. Ok, donc yaa on revient en arrière, on supprime ça pour gagner plus d'espace, on supprime ça et on conserve notre travail ici. On peut supprimer ça alors. Vous voyez, ok, on peut supprimer ça et on diminue ça. Vous voyez ce que ça donne. Donc ya ba noonu la ñuy defaat moom mooy lan, dañuy defar bi mu nekk ya deuxième bi, comment on fait les yeux. Alors bi dañuy tracer encore, dañuy tracer ya encore benn ya trait comme ça, benn trait comme ça, on duplique ça, on fait alt, clic, on garde, on clique sur shift pour mu am même pour mu nekk ci même axe bi quoi. Donc am nañu benn kii, bu mel nii, donc ya on peut faire contrôle D, non pas ça, contrôle, on duplique ça encore, alt clic, c'est bon comme ça, et on fait contrôle D. boo defee contrôle D dafay conserver même, dafay def duplication mais dafay conserver aussi même espace bi. Contrôle D encore, pour avoir 1 2 3 4 5, c'est bon. Ok, on sélectionne tout, on fait édition, copier et encore édition, coller sur place. Donc si on fait édition, copier et édition, coller sur place, on peut faire une rotation de 90 degrés ici, rotation de 90 degrés. Vous voyez, on peut sélectionner tout pour l'augmenter. Vous voyez, on a ça. Donc lu ñuy def dañuy créer benn non, on est en train de faire ça. Donc nañuy continuer quoi, c'est pas grave. Donc dañuy continuer ak D bi, suñu D bi, et on prend outil ellipse ici, on prend l'outil ellipse ici, on fait on trace, on vient ici au centre, on clique, on fait shift et alt. Vous voyez, shift et alt pour mu tracer ko à partir du centre. Donc on peut enlever son fond ak contre bi yëpp, mën nañu enlever fond bi ñu bàyyi fi contre bi, mais ñu augmenter contre bi jusqu'à 2 pour mieux voir, et on peut dupliquer ça en venant ici, édition, copier et édition, coller sur place. Vous voyez, et après on peut diminuer ça, mais boo koy diminuer da ngay cliquer sur shift encore et alt, shift et alt pour nga am benn taille bu normal comme ça. Vous voyez, on peut maintenant sélectionner tout, on peut faire zoom un peu, contrôle plus, ou bien tu prends l'outil zoom ici. Ok, on sélectionne tout maintenant et on prend cet outil qui est très utile, mooy concepteur de forme. Ok, bu ñuy prendre outil concepteur de forme, donc dañuy tracer suñu benn forme comme ça, suñu D nii. Vous voyez, mais bu leen génn en fait, boo leen génnee rek da ngeen, vous voyez, boo leen génnee nii rek da ngeen ni kii quoi, du ngeen amati li ngeen bëgg. Exemple, vous voyez ce que ça donne, contrôle Z. Donc on fait ça encore ici, ok, fii ak fii ak fii ak fii. Ok, lii la ñu soxla.
mais aussi dañu koy def fond xam nga dafa nekkul amul fond quoi mais dañu koy def fond ñu dindi contour bi ñu dindi contour bi ñu def ko fond vous voyez et on peut faire les arrondis. On prend cet outil sélection qui après on sélectionne cette forme là, vous voyez, on fait double-clic sur l'angle, double-clic ici sur l'angle, vous voyez fenêtre bi danga tijjeeku nga def annuler après nga daal di ñëw fii nga cliquer nga daal di koy nga def benn rotation benn kii quoi pour mu am benn angle boo xëccee woon def rouge nga bàyyi après nga def la même chose pour l'autre côté, vous voyez c'est l'angle là et cet angle là. Donc on va faire de la même chose pour ce côté là, double-clic ici ñu def annuler après ñu def rotation bi jusqu'à avoir cette forme là. Ok donc nu ñuy defaat dañuy ñëw jël outil bi léegi ñu jël outil encore outil plume bu ñu jëlee outil plume ñu def benn tracé comme ça, on va voir ici oui benn tracé comme ça et ici vous voyez am nañu benn tracé nii donc nu ñuy def dañuy jëlaat outil sélection ñu sélectionné waat lépp ñu daal di ñëwaat jël outil constructeur de forme et ñu ñëw ñu yokk fii et ici vous voyez ce que ça donne ça devient cool maintenant suñu dee bi nag ñaaw na de ok bu ngeen koy def ngeen jël seen temps ngeen defar dee ba rafet ok après mën nañu sélectionné bii kese suñu dee bi ñu daal di changer ko def ko dégradé bu nga defee dégradé non on doit CTRL Z ok on va enlever CTRL Z encore am na dégradé ouais on va d'abord enlever tous ces tracés là, on va enlever tous ces tracés. On va enlever tous ces tracés là pour ñu gën a am kii bi quoi. ok donc bii la ñuy ñëw ñu def ko dégradé. On va prendre le fond, on va enlever le contour. Ok, on fait un fond dégradé. Vous voyez ce que ça donne. On fait un fond dégradé. On peut avoir, on mën nañu modifier option dégradé bi en cliquant ici, option de dégradé. Et tu peux ici modifier les couleurs comme bu fekkee ne bëgg ngeen ko. Option modifier le dégradé aussi, on peut modifier ici le dégradé. Vous voyez. Am na aussi des options comme radial bi ak angle bi yëpp mën na nekk ay kii ay type de dégradé. Ok ñu ñëwaat ci suñu dégradé bi. On revient ici. Vous voyez et on peut faire clic ici, double-clic pour avoir accès ci palette couleur yi. Mën nga jël couleur bu la neex comme ça. On va prendre ce couleur bleu bi. Ok donc am nañu benn kii nii léegi fii boo gisee ne fii am na benn forme en fait on va supprimer ça forme bi, on va supprimer ça et ñu déplacer waat suñu kii bi. Am na aussi benn forme ici. Ok ok dégradé bi dafa lii mën nañoo ñëw fii option dégradé bi ñu def noir et blanc pour voir orange jaune.
orange jaune, c'est bien, c'est mieux, hein. C'est mieux comme ça. Et on change aussi ce dégradé là. On vient ici, on enlève ñu dindi contour bi on des fond ñu daal di ñëw couleur bi palette des couleurs et on prend aussi l'autre dégradé noir et blanc et on vient ici option de dégradé. Bon, on va prendre ça. On va faire ça. On va faire ça et ici on fait double clic. On prend l'outil pipette pour prendre ce couleur là ou bien jaune bi ça. Ok, comme jaune bi ça devient cool. Vous voyez on a ce genre là léegi seen dee bi man ngeen ko gën a defar ba mu gën a rafet comme genre bi ni ma jëlee sama temps defar benn dee comme genre man ngeen a jëlal seen temps ngeen defar dee bi nii comme genre mais c'est la même procédure bi la en fait. Ok, on fait contrôle moins, on fait contrôle moins encore. On peut faire bu ngeen defee pare da ngeen def ngeen associer ko clic droit ngeen sélectionné ñoom ñaar ngeen clic droit après vous pouvez associer ça. Vous voyez vous pouvez associer ça mën na nekk comme genre bi lii mën na être utile si yenn design yi ngeen di def sax ndaxte des fois da nga gis benn design boo xam ne dafa am genre pliant quoi. Vous voyez c'est ça, c'est comme ça qu'on le fait. Ok, après mu des les deux là donc ici on va tracer benn ellipse bii la ñu waxoon moom la ñuy def mais bii la ñu waxoon moom la ñuy def mais on s'est trouvé ici en fait. Ok, mais c'est pas grave. Donc bii dañuy pour les yeux on trace une ellipse, comme ça. Vous voyez da leen cliquer ci shift ba ngeen tracer ellipse ak alt pour ngeen am ellipse man na defuma ko. Ok, on trace une ellipse ñu dindi fond bi ñu def ci contour ñu dindi fond bi après ñu def ci contour comme ça et on augmente ñu augmenter contour bi 5 c'est bon. Ok, après ici on fait édition copier et édition coller sur place ou bien contrôle alt clic pour dupliquer mais ici c'est trop pratique, c'est plus pratique en fait coller sur place et bu ñu ko coller sur place ñu faire des chandelles un peu comme ça ba ñu am forme yeux ba ñu am forme bët quoi. Ok, donc am nañu lii donc dañuy ñëwaat fii ñu daal def édition encore édition copier et édition coller sur place et on diminue ça en cliquant sur shift et alt. yaa ngi gis boo cliquer sur shift et alt mën nga diminuer ça mu xamee ni dafay nekk ak même kii bi bii nag léegi dañu ci bàyyi def contour kese donc on peut déplacer ça ici. Vous voyez donc on peut donc boo cliquer shift sur ak alt boo cliquer vous voyez on a ça donc bu fekkoon ne defoo shift et alt nga bala nga tracer benn ellipse mën na ñëw mu ëpp wala mu manqué mu lay gën a sonal quoi donc on va faire ça donc on va faire encore édition copier et édition coller sur place on va faire shift et alt encore bu ñu defee shift et alt ba am benn forme yeux comme ça. Ok, bii dañ koy def fond bii dañu koy def fond
vous voyez après ñu mën nañoo dindi contrôle. Ok, on a ça donc bii la ñuy copier encore copier édition encore wala lu gën a gaaw si yéen rek contrôle J wala lu gën a gaaw si yéen rek waaw édition copier et édition coller sur place donc bii def nañ ko édition copier édition coller sur place donc pour ñu gis ko mais mën nañu ko déplacer mais duñu xam fu muy positionné quoi carrément ndaxte dafay nekk même couleur ak kii bi donc on peut changer sa couleur après ñu def shift et alt pour shift et alt pour ñu diminuer ko un peu vous voyez et après on peut déplacer ça ici ok donc boo paree da ngay sélectionner bi moom mi nga sélectionner ak bi mu nekk nga def shift nga sélectionner ko yaa ngi sélectionner les deux donc da ngay ñëw ici dans Pathfinder boo ñëwee fii Pathfinder mën nga ñëw fenêtre bu fekkee ne gisoo fii ndax man maa ko indi fii en fait par défaut warul nekk fii boo ñëwee fenêtre boo wàccee Pathfinder ok mi ngi nii soo wàccee da nga gis raccourci c'est majuscule plus contrôle plus F9 ok on va sélectionner encore contrôle shift pour sélectionner les deux Pathfinder nga daal di jëm nga jël Pathfinder bi nii soustraction alt plus clic pour créer une forme composée et la soustraire de la forme ok bi nga ñëw nga def ko nii vous voyez après da nga gis ne dagg na ko donc pour ñu dindi cercle yi nii xam nga ne dañu ko war a dindi en fait donc pour ce faire da ngay ñëw nga sélectionner encore lépp outil concepteur de forme encore moom mooy defaat liggéeyam boo sélectionner lépp da ngay ñëw fii nii si outil concepteur de forme après nga ñëw yaa ngi gis fii plus la nekk donc pour mu am moins plus boo ko defee dafay yokk par exemple boo defee nii plus yaa ngi gis dafay yokk affaire bi quoi contrôle Z donc pour mu am moins da nga cliquer sur alt boo cliquer alt da nga gis ne moins bi ñëw na donc son tracé dafay dañ yaa ngi gis boo defee moins boo tracé dafay dañ vous voyez on a ça donc on peut désélectionner et faire dupliquer ici cette fois-ci on va faire alt clic et on clique sur shift pour am même kii bi vous voyez am nañu même kii bi mooy bu nekk ci kaw quoi comme bi ni donc fii boo bëggee dindi yi nii da ngay def comme nuñ ko defee woon nuñ doon daggee suñu porte yi ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy suivre ñu doon daggee suñu porte yi biñ doon def tracé plan bi ok boo ñëwee ci outil bi nii nga daal di sélectionner point bi tu peux supprimer ça contrôle Z qu'est-ce qu'il va supprimer on va faire un zoom pour ñu bañ a supprimer lu ñu bëggul supprimer ok c'est bon vous voyez on va supprimer ces points là vous voyez après da nga gis ne lii moom moo fi des donc contrôle moins encore on a notre yeux si bët bi xaw na ñaaw nag xanaa bëtu ceerno la quoi ok on va associer ça et on fait shift pour augmenter ou bien contrôle moins on va faire pas shift aussi mais ici pour gën a ko taawe tuuti boo cliquer wul ci shift quoi boo cliquer wul shift mën nga def kii bi mu defar moo ok on a notre yeux après lii nañ ko yëpp moom moo nekk nii donc mën nañu supprimer bi wala ñu bàyyi ko noonu nañ ko bàyyi noonu donc ban moo ci des ce cas bi moom moo ci des donc pour ce faire da ngay ñëw on duñu bind tey cas mais n la ñuy bind ok après da ngay ñëw nga jël outil texte nga def benn texte comme ça nga changer police bi propriété mën nga changer police bi et tout ça mu ngi nii police bi impact la utiliser régular ok 115 points après nga def sa n comme ça on va faire ça rapidement pour ñu mën a gagner temps quoi on peut augmenter ça en cliquant sur shift en fait ok ici lu ñu war a def lan la moom mooy lan on sélectionne le texte comme ça ok et on fait clic droit et vectoriser ici majuscule plus contrôle plus O ok on a vectorisé notre texte on prend l'outil sélection direct en fait
on prend l'outil sélection direct, on sélectionne les deux points là. Vous voyez, on sélectionne les deux points là et on clique ici au milieu. ñu daal di ñëw ci digg bi ñu daal di koy xëcc après ñu xëcc fii nii da ngay gis ne am nañu benn genre n bi mu ngi nii. Vous voyez comme ça boo xëccee ba doyal nga bàyyi ok ok et après lu ñuy def dañuy ñëw ci suñu couleur yi ñu def fa benn dégradé ñu ñëw ci suñu couleur yi ñu def ci benn dégradé ici on va prendre encore ça, on va prendre ça, dégradé, option de dégradé, on peut supprimer ça, type de dégradé, on va faire angle 90 degrés pour mu kii pour beneen côté bi ñëw foofu ok mais ça devient pas cool comme on le voulait 45 degrés 45 c'est moins 90 180 moins 180 degrés c'est bon comme ça ok on peut changer couleur dégradé bi ici en fait mën nañu jël outil pipette bi ñu daal di cliquer ci pipette ici ok mën nañu changer aussi palette bi bu fekkee ne dafa apparaître mën nga def nii nga yokk wala nga wàññi nga xool la neex vous voyez ok donc am nañu ça donc nu ñuy def dañuy jëlaat suñu outil sélection et ça fii nag moom ngay ñëw buñ defee dégradé pare ñu ñëw sur effet bu ñu ñëwee fii ci effet après dañuy ñëw ba ci pixelisation ñu daal di jël mezzo tinto xam naa xaw ban langue la wax noonu nag langue ñoom Cerno yi quoi espagnol gaa yu noonu ok bu ñu jëlee mezzo tinto ba pare dañuy ñëw fii vous voyez dañuy am tableau bi mais yaa gis ne dara appliqué wul quoi léegi ba nañu ñëw fii ñu xool bu ñu bëgg a jël comme exemple là am na yii yëpp point yi am na ay gros point am na aussi ay ligne courte ay ligne moyen ligne longue ay trait court ay trait moyen ay trait long vous voyez ay trait long donc yii yëpp moo ngi fi donc nous on va prendre ligne courte ok on peut déplacer ça comme ça pour voir ok si c'est bon 100%. Si c'est bon on fait ok soo defee ok da nga gis ne am nga benn effet comme ce genre là vous voyez donc lii lañu leen indiloon tey ñu ngi leen di